أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mu mel ne ñu ngi woon ci farataay julli ñuy continuer nag tey ñu ngi war a déppale ci ngëneelu julli wax nañ faratay wax nañ sunna yi sang bi rahimahullah nee na wa fadailuhu ngëneelu julli bi njëkk si ngëneel yi raf'ul yadayni mooy yëgati sa ñaari loxo indal ihraami fa ngay kabare kabaru xarmal nee na ba ngay kabaru xarmal yëgati bi ngay yëgati sa loxo noonu xatta tuqaabila ba ñu tolloo al udnayni ñaari nopp yi sa ñaari loxo nga yëgati leen ñoom ñaari loxo yi ba ñu tolloo say nopp nee na loolu ngëneel la kon yow mi nga xamante ne yaay kabaru xarmal yëgatil sa loxo ba mu tolloo ak sa ñaari nopp nee na loolu ngëneel la wa qawlul maamuumi ak waxu maamuum wal fasi ak kenn kuy julli rabbana walakal hamd rabbana yow sunu borom walaka ñaan alhamdu cant kenn kuy julli mu wax ko rabbana walakal hamdu wala maamuum mu wax rabbana walakal hamdu nee na loolu ngëneel la kenn kuy julli nag day wax rabbana walakal hamdu day wax sami allahu liman hamidahu ba bare wax rabbana walakal hamdu nee na yow kenn kiy julli boo waxee rabbana walakal hamdu wax sami allahu liman hamidahu bu tombee yu malaaka yi yàlla dina fa jaaree mu daal di la jéggal sa bépp bàkkaar kon daal yow kenn kuy julli ñaar yëpp ngay wax wa taaminu ak wax amin ba'dal fatihati gannaaw fatiha nga jàng fatiha ba pare ne wax amin gënal la kan la nag mu ne lil fasi ñeel kenn kuy julli wal maamuumi ak maamuum wax wala daalin yow kenn kuy julli boo wax wala daalin na wax amin maamuum tamit bu imaam wax wala daalin na wax amin waaye wala yaquluha du wax amin al imaamu imaam illa fi qiraati sirri ndere jàng yeelu mooy jàng ndànk imaam nag buy jàng sa kaw bu ne wala daalin maamuum yi ñoo noon amin waaye buy jàng moo xamante ni moom rek moo ko dégg moom bu waxee wala daalin na wax amin wa tasbixu sabal yi ngay sabal fi rukuuci boo rukuucee ngëneel la soo rukuucee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon waaye tamit am na ñu ne juróom-benn yoon ngir nga gën a dal subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nga wax ñetti yoon sabal yoon loolu nee na ngëneel la wa du'a ak ñaan fi sujooti ba nga sujootee ñaan gannaaw boo defee sàbbali ba pare la wax nag gannaaw boo waxee subhaana rabbi ala ñetti yoon ba pare wala juróom-benn yoon foofu nga xëy ñaan nee na loolu ngëneel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa waxoon amma rukuu fa addimu fihi rabba waaye wa amma sujud fajtahidu fi du'a fa qamin an yustajaaba lakum waaye nee na bu ngeen rukkoo na ngeen fa màggal seen borom waaye bu ngeen sujjootee na ngeen fa ñaan gannaaw saabali ba pare ndax ñaan foofu moom wóolu nañ nga ñaan foofu lu si ëpp boo fa ñaanee yàlla dalay nangu sa ñaan mooy boo sujjootee man nga fa ñaan lu ne nag dégg nga wa tadwilul qiraati ak guddalu jàng fi subhi si suba julli suba nga jàng si saar yu gudd loolu dañ koo sopp si ngëneeli julli la bokk suba nag mooy gannaaw boo jullee ñaari rakka fajar mooy julli suba ñaari rakka fajar moom bëgg nañ si nee nañ nga jàng si ñaari alam yi alam nashrah ak alam tara yàlla dana la musal si bis boobu ba kenn du mën si yow dara waaye bu nekkee suba moom bëgg nañ nga jàng fa lu gudd ndax yaa ngi jógee ko si ay nelaw dégg nga góor gi nee na wa duxuru ak tusubaar taliha méng na suba ci guddaay tusubaar tamit bëgg nañ nga guddal jàngee comme ñu daan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara di defee dégg nga lu mel ni que xujuraat ba abasa bëgg nañ nga jàng fa loolu wa tasawut
diggu dóomal fi la isha si gaye bu nekkee isha mooy firi gexe isha mooy firi reer bëgg nañ nekk bu nekkee gexe la moom bu mu gudd ba ëpp waaye bu mu gàdd ba ëpp nee na yentaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan si jàng wa shamsi wa duhaha ak ay ak saar yu mel noonu ci tolluwaay ba léegi si nga dee la nekk mu ne watakunu na nekk as-suuratul ula saar bu njëkk bi qabla thaniyat njëkk bu ñaareel bi wa at wala di gën a gudd min ha tukkee fi saaru ñaareel xam nga loolu li mu si wax bëgg nañ saar bi ngay njëkk a jàng gën a gudd saaru ñaareel bi bëgg nañ tamit aaye bi nga gën a jàng mu doon aaye bu gën a kawe beneen bi doone bu gën a suufe comme boo jàngoon aaye bu njëkk saar bu njëkk bi wa shamsi bëgg nañ nga jëm si suuf mu lu mel ne ki alam nasha wàcc ci suuf loolu si nga ne li julli la bokk wala hayatu ak melukaan al maaluma bada bu ñu xam fir rukuu'i al maaluma bada bu ñu xam fir rukuu'i boo rukuu'i melukaan bu ñu xam si boo rukuu'i ñëpp ko xam mooy nga rukuu'i ba nit ñi xam nañ rukuu'i nga teg say loxo say óom waaye di rukuu'i mel ni ko nga xam ne si julli bàyyi nga lu ñu sopp wa sujjóot ak boo sujjóotee bëgg nañ nga teg say loxo fa tolloog say nopp ba ku coofaale ko nopp ba coofaale loxo yi wal julus ak boo toogee na nga melukaan kuy julli kon ba léegi mu ngi si ngëneel